Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu di leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38. barakallahu yéen mbokki internet yi seetaan Baye Maysa comme ni mu ko waxee waaye bu ñu duggee ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi comme que ci ndànd lañ ñëw fa tabarakallahu te fii yéen ay ndaanaan yi tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu fekk leen fii waaye balaa ñoo waxtaan ci yéen ci seen wàllu ndaanaan foo dem dëkk boo dem dana am koo xamante ni moo fa njëkk a doon ndaanaan ci wàllu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baye Maysa dañoo bëgg nga wax ñu ak ñi nga xamante ne ñooy seetaan kan moo njëkk a doon ndaanaanu Seydina Muhammad fii ci ndànd sallallahu alayhi wa sallam waaw Oustaz laaj bi nga laaj bu am solo la parce que boo ko laajee suñ xel day dem fu sori dañuy dellu fàttali koo xamante ni mën na ni kenn la woon ci ndànd waaye kenn la woon ci suñuy xol ndax kenn la woon ci buy waay yonente bi boo ko déggee ak koo mën a doon boo doonul jullit sax boo ko déggee mooy yonente bi sa xol dina sedd muy Cheikh Abdou Aziz Ndiaye di koo xamante ni ndaanaan la woon mais nag ku doon jàppale ay ndaw yu tagg yonente bi la woon ku joxoon cër ndaw muy tagg yonente bi la woon ñuy ñaan fa mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu nekk bi urmati Muhammad rasulullahi bi jaay wasilaam ba cheikh na cheikh Saadu la bii doomu cheikh na Muhammad Fadal kooku ndaanaan la woon te boroom xol bu yaatu la woon ku nangu woon a jàppale ay ndaw la woon nde man mii de jàng na ba tàyyi ma yor beneen micro bi topp ci ginnaawam waaye toog naa ci digg feebar mu toog ni ma sama doom ji yaa ko féete mag de jël naa ko teg ko ci say loxo téyel ma ko yaayam yaay soado muy Jibi Njaay di taggkatu yoon bi macha allah di xale nekk ci yoon yaayam toog bi yaayam génne di yaay soado dane ma déngali si Pa Aziz wax man ko mun ma kon Jibi Njaay sam jibi la kon kooku mooy suñu royukaay kooku ci la ñuy roy kooku lañ bëgg fépp fu mu teg ci tagg Seydina Muhammad ñu teg foofa suñu tànk ba ndam li ci mu ci am tey ndax tey foo dégg ñu ni doomu Aziz Ndiaye wala Cheikh Abdou Aziz Ndiaye nga romb dégg soom bég loolu ci moom ngir nam daan tagge yonent bi daan ko def te yàlla rek tax kon kooku mooy suñu royukaay tabaarkalla comme ni ngeen ko déggee yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy seetaan Hadji Baye Maysa ni mu ko waxee fa tabaarakallaahu ne ndaanaan bi nga xamante ni moo njëkk a doon ndaanaan fii ci tagg yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam fii ci dëkk bi ñu nekk muy ndànd muy suñu baay Abdoul Aziz Ndiaye yàlla na yàlla yokki leen fa mu tëdd mu wax nag seede bu rafet ci moom ndax fa tabaarakallaahu yàlla subhaanahu wa taala daf ko wax ci alquran man lam yaskuru naas lam yaskurullah ku santul doomu aadama doo sant yàlla subhaanahu wa taala kon lii nga xamante ni moom la leeral ci kilifa goo nga xamante ni moo fi njëkk a doon ndaanaan ci tagg yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam loolu dafa rafet lool ndax tamit ni mu ko waxee tamit loolu lu am solo la waaye Hadji Baye Maysa loolu yëpp buñ ca jógee dañuy ñëw ci Hadji Baye Maysa ana lan moo ko dugal ci tagg yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ba tey mu bokk ci ndaanaani Seydina Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam Oustaz laaj nga laaj moom solo ndax ñun bi nekkee gone ñii dañuy fowee làmb ñii di fowee football ñun tagg yonent bi lañ fowee sallallahu alayhi wa sallam man mii toog Abdou Salam mii Mouhamed mu ngi mbuur léegi ak ñeneen ay biteel lañ daan wut nekk ca koñ ba di baasantu ay mbuus ni tey dañuy tagg yonent bi di ko def ba xaw a dëgër bin xawee dëgër formé benn daayira ca koñ ba tuddee ko soppee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daayira boobu di dox ba caag mu jékki-jékki tas ñu toog nekkuñu ay jàngkat waaye ñu tourné formé waat daayira woona ca ñu cay jàng nekk ca jàngkat nekk ca ak suñuy mag ba ci yàgg suñuy mag ne dañuy continuer jàng ma ñun ñu taxaw waaye li yàlla di namm ci doomu aadama ndax nit lam fooyee rek lam bëgg ci loola lay wéy yàlla def suñ mag yooyu jékki-jékki ni ñun kat mënutunoo dem ci lii jëlaat leen kàddu gi tourné dem biñ jëlee kàddu geet ànd ak ñoo xamante ni ñu mat a àndal la muy tey kii toog ci cool mi di tëgg muy Abdou Salam Mbuub man naa ne lu bëri lu ma ñemee moom moo ko ñemee parce que bu nit wootee nii man nan woo ko ay jàng ni ko nan dem danaan ko bàyyi may sànq te duma ko fi bàyyi ba tax na fu bëri fu ma dem fii ci Sénégal jëmm Abdou Salam Mbuub moo tax ma dem fa kon tey damay dellu sant yàlla di sant yàlla ci ñi may jàppale muy Modou Fone di sëtu Cheikh Yérim Ndumbaan ndax fu ne ko jur
fu ne Modou Abdoulaye ko jur Modou Abdoulaye alaaj biram ko jur alaaj biram doomu Cheikh Ibn Ndumbaan macha allah kon maanaam ñii may àndal ah sotti ci ak def ci la ñoo ma jàppale nag taxaw sama ginnaaw teel ma samay tànk ba ma ñemee fu bari bàyyi may sax fii la jaar ba egsi ndeysaan macha allah yéen a ko déggandoo tabarakallahu Haaji Baye Maysa comme ni mu ko waxee yéen a ko déggandoo yéen mbokki internet yi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan dégg nga nee na bi ñu nekkee ndaw fa tabarakallahu dañ doon jël ay biteel daal di koy fowee def seeni baas ne dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu màgg ak moom nag tey loolu topp leen yàlla jàppale leen ba mu daal di yegsi fi nga xamante ni foofu la yegsi sànq nag ci kàddu gi nga dégg mu fi lim sëtu maam Cheikh Yirim Ndumbaan kilifa googu nga xamante ni yàllaa ko baaxal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo dem ci àdduna bi tabarakalla turam yegg na fa tabarakalla moom ñu ngi ziyaar njabootam gi fa tabarakallahu di ñaan yàlla defal leen jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee Baye Maysa wax nga ñu fa tabarakallahu li tax ngeen dugg ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono ji dañoo gis ndaw yu bëri dañoo dugg ci li nga xamante ni mooy tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te gis na ci ñu ci bëri ñoo xamante ni dañoo jël tagg yonent bi rek def ko muy métier bañ a dem xooli leneen di daani seen doole ana yooyu leen ndaw di def loolu noonu jël rek méccum tagg yonent bi di xëy di sañse di dem ci programme buñ la woo ak buñ la woowul ngénte buñ la woo ngénte buñ la woowul di programme anniversaire damay seet sama géer ak sama géwél ak sama nangam yooyu nabien yi nga xamante ni ñoo jug dugg ci géew gi di def loolu bañ a liggéey ana ban conseil nga leen di jox ak lan ngay wax ci loolu noonu Baye Maysa waaw oustaz yonent bi tagg ko tarbiya la sallallahu alayhi wa sallam mais tagg ko boo ko defee wut ci géer rek yow Moustapha doonatul sa géer te boo nee Moustapha mooy sama géer na la doy géer oustaz lii nu sol nii ñu ngi ko amee ci barke yonent bi waaye taxawul ni kenn ñaalu gay naaw ñu ngi ñuy teral ci barke yonent bi taxawul ni kenn ñaalu gay naaw ñun ñi fi nekk nii ñun ñëpp dañoo mécc man mii yàlla def na ni tailleur laa ñii ma àndal kii ci banque lay liggéey kële toog menuisier la kii tailleur la kon ñun buñ taggee yonent bi buñ paree dañuy dem ci suñuy liggéey dem liggéey parce que yonent bi boo ko jëlee def ko métier rek di nga jël yonent bi teg fële di ko wuteeb xaalis te Moustapha du ku ni wutee xaalis oustaz tabala lu bari la ci xew xam nga lu ko waral wuteeb xaalis Cheikh Abdou Khadir Jeylaani na fi bàyyi woon li tax ñu jël ko teg na le sama géer xaalis bi di dàqante nga jël xaalis bi teg ci sa bët ba fàtte góor yàlla gi wàcc mbiram teg ko ci say loxo ni la fonkal ma lii kon ñun tàggkat yonent bi laay wax yonent bi rek war na noo doy ndax ku bëgg yonent bi doyul ku tagg yonent bi doyul leneen waru laa doy waruñu koo jël ngir def ko wutukaayu xaalis dañ ko war a jël ngir def ko bëgg-bëgg ngir def ko lu nekk suñuy xol ngir def ko lu ñuy dund ku jariñ ñu jariñ ku jariñul ñu jariñ alhamdulilah man de maa ngi sant yàlla tey texuma ci kenn ni la may ma lii wala ma jug di seeti génn géer bu may way kenn rek moo ma jaral way muy yonent ci yàlla Muhammad bu ma ko weesoo waaye njabootam ak ñu baax ñii du ma way keneen ndax nag kenn ku la may tey bu la meree wax la ko Moustapha nag dan la ciy may tourné di la xool di la bëgg kon kooku rek moo jara topp nan sellal suñu bopp nan jël yonent bi bañ koo def dóorukaay nan xam kan mooy yonent bi ndax yonent bi loo ko jox mu delloo la ko kon buñ fowee leen di def buñ xeeb suñu bopp ñii di niti àdduna yi sax danoo naw seen bopp kon ñun ñii di tagg yonent bi kenn waruñoo gën a naw suñu bopp oustaz loolu laa am loo xamante ni maa ngi koy conseillé sama bopp di ko conseillé képp kuy tagg yonent bi ndax Moustapha te dundam dafa metti woon da ci dund lu tar kon ba tey ñu naan danoo bëgg yonent bi na doon dëgg ci ñun oustaz na doon lu gëm na doon lu ñuy jëfee bu yéefar jógee fële wala keneen xool li ñuy def tourné xeeb na ñun jullit yi tourné xeeb ñun taggkatu yonent yi kon ñun war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax ci bëgg yonent bi oustaz tabaarkalla Haaji Baye Maysa comme ni nga ko waxee yéen bekk internet yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon métier yow mii di ma déglu yonent bi dafa amoon métier amoon na ñaari métier fa tabarakallahu daawoon na dem ca saam ànd ak baayam ba Abdul Manaf ñu naan ko Aba Talib bi mu amee fukki at ak ñaar muy 12 ans muy commerce ji ak moom beneen bayit sàmmkat la woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam nga ni kooku waxul bu kenn dem liggéeyi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fa madxul Mustafa fawzun wa humnun
fama xaraju alayya min alxaniini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaaj Baye Maysa boo ko taggee mu dëggu ci yow nga fonk sa métier yàlla dina la teral fii ci àdduna teral la fi la ci yow mal xiyaam comme kàddu googu noonu ak message boobu noonu nga xamante ni dénk nga ko ñi nga xamante ne ñooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga dem liggéey wàcc ñëw sol lu rafet dem tagg yonent bi loolu yëfi noobul la waaye di wër ci këru jàmbur comme ni nga ko waxee rek naan damay wuti sama géer rek dañ maa invité anniversaire ak yooyu noonu fa tabarakallahu message bi Baye Maysa joxe yéen mbokki internet di ngeen bàyyi ko xel incha allahu rabbi Baye Maysa bu ñu ñëwaatee ci géewu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ ni bëri na ñoo xamante ne ay taggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen bu ñu dajeek seeni mbokk taggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy siisante seen biir di defante yenn ñuy sew ba ci léegi sax ci programme yi boo demee da ngay gis ku yor micro di gaaruwaale beneen moroomu jàngkatam ci la muy wax yamatul sax ca wax ja mais buy woy sax day gaaruwaale ki nga xamante ne mooy moroomu jàngkatam boobu ñooñu it di def loolu noonu di yàq deru tagkat yonent yi sallallahu alayhi wa sallam ana lan ngay wax ci ñooñu noonu Baye Maysa. waaw ñu nuy waale Jibi Ndiaye sunu rak waaw di ko baax di doomu Cheikh Abdou Ndiaye tàggkat yonent bi ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana. Jibi ñu ngi lay wax nga góorgóorlu ndax ndaw nii rek lay def boo nekk ci yoonu tagg yonent bi dina metti lool waaye góorgóorlu bu baax ci li ngay def yàgg ca kaw nga jëm incha allah. waaw oustaz damaa dégg suñu benn kilifa koo xamante ni tàggkat yonent bi la mu dem ci tànt Ndarak ñu koy siis ci tànt ba mu taxaw ni leen tuxkat yi sax dañuy bokk mego waxuma la ak ñun tàggkat yonent bi gis nga oustaz bu la yonent bi rek taxee jóg yonent bi asamaan la foo toll di ko gis mais bu la sa poos taxee jóg koo seen jàpp ni la fa nekk lay jël si yóbbu ko mooy li ma la doon wax sànq il faut ñu jël yonent bi bëgg ko te yàlla rek tax il faut ñu jël yonent bi di ko dund te yàlla rek tax gis nga bëgg yonent bi ci xol lay sax mais day rogalaat ci yaram yëpp ba yonent bi buñ ko tuddee day dàq lem ak suukar si yow. Seydil Hadji Malick daf ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwoon fekk mbooloo ma toog fa mbooloo ma yam fa lay toog ñëpp xam ne yonent bi ma nga ca ginnaaw ñu tourné waat ñoom ñëpp yonent bi féete leen ca kanam kon boo bëggee féete jëm ca kanam del toog ca ginnaaw ba ñu woola di nuyu suñu rakk Xaaji Jibi Ndiaye comme ni nga ko waxee moom it di doom ci Baye Abdoul Aziz ni mu ko waxee mi nga xamante ne mooy ndaanaan bi nga xamante ni moo njëkk a doon ndaanaan takk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ci ndànd Jibi nag xawoon naa laa mere waaye dangaa tardé waaye amul problème baal naa la ko fa tabarakallah mu ngi noonu bu ko defee kon Baye Maysa duñ def lu dul bàyyi la nga béggal ñu ci sang-sang yi Seydina Muhammad bàyyu Fatima maami Ousseynou Assane soppi Seydi Hadji Malick di maam si Cheikh Sadou Habib di soppay maam borom Touba tagg ndaanaan nag la ñu wax ndaanaan nag kenn du ko wax fii ngay jaar ci tagg yonent bi kon dañoo bëgg nga barkeelu ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xayrul anbiyaa yaa jaraway xayrul anbiyaa yonen yaa ma jaral way Abdalaay mooy sa baay yàlla tegeewul wa noonu Aminatu mooy sa yaay yàlla tegeewul noonu Seydina Muhammadu Rasulallahi jikko jaarafet yàlla jël xolu Seydina Muhammad ba opéré ko dindi lu mu soxar ak lu mu kiñaan lu mu yéene nit lu ñaawee jooja waay raxasee ko ndoxum sam-sam fecc lay leer nan ko Mustafa maa la sak maa la yónni wooteel keroog ba yeneen di woote Makka nga naan day jabaraan daanam ñu bàyyi sunu cosaan gëm leen lu dul xërëm waaye yàlla nga naan ko wooteel yow Seydina Muhammad njol Makka ngay woote ca Makka ga ñaa ngay weddi Mustafa waaye yàlla jiital Seydina Muhammad rasulallahi déggal Cheikh na Cheikh Sadou Labi doomi Cheikhina Cheikh Mohamed Fadal nee na keroog la ilaha illallah guddi googee ñu amee Seydina Muhammad waa Faris ñoom safara lan doon jaamu waaye keroog seen safara sa daa fay ñu ne ko Cheikh Sadou Labi mu nan wa Farisun xat xaamudat niraalu alamaraha tawlatuha anfusiha bi baxsi asal mursadin wal anbiya keroog lan biya yëpp a bég te juddug Seydina Muhammad ga
والأنبياء الخبراء ببشير وبشرى وكل قد ذكر نخبار زكى المولد لا إله إلا الله كوي سما ميونين بي La ilaha illallah kuy sama yonen be La ilaha illallah kuy sama yonen be Abdallah mooy sa baay Aminatu mooy sa yaay Abdallah mooy sa baay Amina mooy sa yaay ay waay la ilaha illallah kuy sama yonen be khairun naasi khairul wara Mustafa do fi ñaan khairun naasi khairul wara yonen be do fi ñaan Kare Badar ya fadan onayne ya fadar ifkhadat ya fadan munfaridat ya fadan Mu khatimun nabi wa imamul musallin Mamadul Amin Mu sayyidul kawnayni wa sayyidul thaqalayni Mamadul Amin wal faykhayni min al-jawm al-ajami mooy Taha mooy Ahmad mooy Yasin mooy Muhammadu Rasulullah bila yonen yent Yàlla Muhammad bu daan gëmmu ba dia gëmmu waaye xool baa ngay xool Cheikh na Cheikh Saadu Labi nee na man xasahum yara kama yara ama tanaabu xalbo wal xalbu laa yanaam doonte ba dia ngay gëmmu njol Makka la ilaha illallah xool baa ngay xoole Muhammad Rasulullah xayaarul aalamiina njol Makka moo ne xawaay déggal Cheikh na Cheikh Saadu Labi nee na góogi may way moom la ci baax yëpp wete moo di Seydina Muhammad wala manta nuuru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li sa maam Seydina Muhammad lañu ko wax waaye billahi lam yaati wala sa yaati li sa maam Seydina Muhammad lañu ko wax waaye wa innahu isaadallahu nafhatana lii sa maam Seydina Muhammad la ñu ko wax moom mu ni kon maa ngi waat diggante asamaan ak suuf wala li ci biir asamaan wala li ci biir suuf li jëm mu doot fi daagu waaye jigéen doo sugil ku mel ni sa maam Seydina Muhammad ñu ne ko Cheikh Saadu Labi bindal mu ne wallahi maa ngi waat fi sama ewla ak bi diggante asamaan ak suuf
عني أحمد من الأسياء والدود وداحه بالمصطفى وذاك من كرام ميلهم كفى خيار العالمين كندب النبي. macha allah xaaji Baye Maysa jërëjëf tabaarkalla gis ngeen yéen mbokki internet yi nga xamante ni fa tabaarakallaahu yéen suivre Al Amine TV gis ngeen Baye Maysa li nga xamante ni moom la ñu taggal ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yonent bi nag gis nga nee naa la ak a neex a tagg ci nga xam na ki ngay tagg moom mooy kan ndax Baye Maysa mi nee naa la émission bi di ndaanaani Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku dégg ni mu taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi di ma seetaan yow mi di ma déglu nee naa la maa ngi fii ci ndànd xaaji Baye Maysa mi taggal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu kontaan lool ànd kook rakkam ji xaaji Jibi Njaay ak gaa yu baax yi nga xamante ni ñoo téewoon li nga xamante ni mooy tabale yi tabaarkalla nee naa la nii rek lañ koy defee seeti ndaanaan ca gox ba mu nekk muy kii tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baye Maysa dégg nañ nga woy fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp ñu déggandoo ko ñun ñëpp ñu seetaan ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan ko daal di gis nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaaj Baye Maysa dama lay laaj lii nga ñu taggal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woyu jàmm la wala woy woo xamante ni yow yaa ko créer sa bopp nga tag ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baye Maysa. oustaz ñun de dañ doon jéem lu rek bëgg yonent bi rek ba lii moom ñoo tëdd guddi rek yàlla def ko suñ xel ñu xëy waaye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yëfi kenn suñu yëfa ñoo jéem lu rek ngir bëgg yonent bi rek ba def lu mel noonu te oustaz macha allah xoolaloo rek xoolaloo ndeysaan nee naa la yonent bi boo ko bëggee di ko tagg mu dëgg ci yow daf lay wuy si neen dafa toog tabaarkalla xelam nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu guddi lool mu jug rek daal di woy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii ku ko déglu rek xam nga ne neex na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baye Maysa comme que yaa ngi toog di xalaat di créer say mbiri bopp ginnaaw bi yàlla defee ngay ndaanaan ci wàllu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu lay laaj Baye Maysa ndax am na single boo xamante ni def na ko wala Baye Maysa tourné na clip te am na ndax ñu koy jàppale ci loolum déet Baye Maysa. alhamdulilah oustaz wax dëgg yàlla clip defagun ko waaye def nañ son maquette boo xam ni mu ngi wër waaye nag ñoo ko def suñ propre moyen ndax tey jii am na lu nekk suñ bopp lu bari waaye ñàkk ay jàppale ndax dëkk ci dëkk juddoo fa yoroo fa màgg fa am fa ndam dafa jafe ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi bëggee ndamu màkk sax Madina la dem waa Madina waajal ko mu del si waat màkk doog fa am ndam loolu nag moom moo ñu jàpp ba ñu ngeeg lu bari ci suñ bopp bi loo xam ni liggéey nañ ko teg waaye ay jàppale leen bëgg ñoo ngi dem nag ci ñu war a jàppale di leen tàllal loxo di xalaat nag di yaakaar ni dinañu jàppale ndax ndànd rek lañ dëkk te ndànd rek lañ musa dëkk te fépp fu mu mënti demit fii leen juddoo fii leen yoroo kon amul ñu leen lu dul fii kon ñi fi nekk la ni ñaan ñu jàppale ñun tàggkatu yonent bi comme ni ñu jàppale ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbiru àdduna ñu gëstu ñun ñiy tagg yonent bi jàppale ñu ndax li nekk suñu bopp bii te war a mën a génn bari na lool waaye nag ñàkk moyen moo tee mu génn tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana lan loo xamante ne ban avancement boo xamante ni séen nga ko ci bi nga duggee ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Baye Maysa boo ko xoolee tey xëy na avant muy dugg ci tagg yonent bi am na leneen lu mu doon def wala am na ci leneen lu mu nekk bi nga duggee ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yan teraanga la ci yàlla subhanahu wa taala defal alhamdulilah amuñ ci kër amagun ci oto waaye mën nañ ci am lu ko rob parce que dañuy toog ak mag yuy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye li ñuy xamal mooy tagg yonent bi boo ko defee te muy dëgg rek ci yow loo ci amul tey bu subaa nga am ko ci te ñu ngi ci suturo ndax nee naa la lii ma sol ci tagg yonent bi laa ko sallallahu alayhi wa sallam te yombul masha Allah ki ko jël yëkkati ko jox ma taggkat yonent bi la ni man muy Cheikh Issa Mbaye yëkkati ko jox ma dama dee ci tagg yonent bi am na ci yoo xamante ni fii ba Côte d'Ivoire la jóge ñu ñëw jox ma ko ni ma dee ci tagg yonent bi kon tey jii ñooñu noonu cofeel gi am ci yow ci yonent bi doy na lépp dañuy waaj a tabaski fii nit woo ma nekk ca Espagne woo ma ni ma ndaka tabaski ma ne ko ñoo ngi ci mu yónnee ma xaalis bu bari ci yonent bi kon tey jii yonent bi mu ngi ñuy teral ci ñen ñi ñu sopp ngir yonent bi te mu ngi dëkk ba Daaru Jolof dëkkul fii fépp kon tagg yonent bi li mu def ci ñun bari na loolu oustaz macha allah fa tabarakallahu comme ni nga ko macha allah kon bu ko defee fa tabarakallahu Hadj Baye Maysa ñu ngi lay encouragé ci li nga xamante ni ci loolu noonu nga nekk yàlla na ci yàlla def ndam ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu ko waxee woon rek fa tabarakallahu ci tàmbali bi di nuyu suñu rakk Hadji Jibi Njaay mi nga xamante ni fa tabarakallahu
yéen ànd nekk ci géewu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy doom ci kilifa gi nga wax ni fa tabarakallah muy Baye Abdoul Aziz ki nga xamante ni moo fi njëkk a doon ndaanaan bi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ndaanaan bu njëkkee tagg ci ndànd gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabootam ñëw wuutu ko ci muy Jibi Njaay mi fa tabarakallahu kon moom it yàlla nañu jox ko moom it xaaj Jibi mu barkeelul ñu moom it ci li nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéenay suivre seen télé mag mi di Al Amine TV. bismillahi rahmaani rahim rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. yaa Oustaz maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di ziyaar tamit sama mag sama kilifa Haji Baye Maysa di ko ñaanal tamit li mu bëgg moo ko xam di ko nuyuwaat tamit bu baax di ziyaar tamit mbooloo mi fi toog yëpp di nuyuwaat ñëpp di ñaanal tamit suñu baaba ja nekk alaxira xam naa moom dañ lay nuyoo loo xamante ne sii rek lu neex la ci yonent bi waaw kon faaw ñu yuuxu rek ci Seydina Muhammad ñëpp kontaan ndax ñu fi toog ñëpp yonent bi leen fi indi te ñun ñi tamit moo fi indi waaw kon ñu ngi leen nuyuwaat bu baax. xayrul anbiyaa waaw waaw Muhammadu Mustafa yonnen fu ma toog dama lay tiitaroo yonnen yow Mustafa waaw yonnen xayrul anbiyaa fu ma toog dama lay tiitaroo yonnen ndax waaw mag ñëpp ñu baax ñu fi jaaroo dañoo romb ñëpp bàyyi fi ñëpp ni ñoom ñi la Seydina Muhammad kase la ni way moo taxaay Cheikh Sadou si bi ay dara sama sëriñ sama am ji Cheikh Sadou la binneena wallahi ma fi la dio samay kuf an yaay kuf an li Ahmadun la siyaay wadudu wadaxal xaw bi nu sawa wasaaka min akramani lom kawa. bu mujj bi nga xamante ne dañ lay laaj mooy say projet ci wàllu sa avenir lan moo nekk sa kanam ndax yaa ngi def ay programme wala yooyu noonu yaa ngi xalaat dem fii ba Grand Théâtre wala Sorano wala yooyu noonu. waaw Oustaz jërëjëf waaw ñu ngi xalaat fépp foo xamante ni buñ fa demee tur yonent bi gën a jug ca kaw lépp lu mënti doon ñu yóbbu ko fa. ñu ngi def fii bis boo xamante ne chaque le 24 décembre lañ ko def tuddee ko sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am ci ndigalu chérif yi sama sëriñ Cheikh Mouhamed Xasana mu jox mu ndigal li ma yonent bi kun war a sant la ndax yàlla da koo sàkk andi ko fii sàkk ko ngir moom waaye sàkk ñu ngir moom Seydina Muhammad kon bu nu yàlla sàkkee jëmbi yonent bi moom moo tax moom nag da ko sàkk ngir boppam sàkk ñu ngir moom kon bis boobu moo koy def di ko tàntal muy tàntu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damaa bëgg mu dem ba bu ma génnee àdduna sax sama njaboot di ko continuer di ko def damaa bëgg fépp fu mu mënti doon ñu fay dégg tur yonent yàlla Muhammad fépp fu sama kàddu mën a egg dinaa ko fa yóbbu fépp fu ma xam ne bu ma fa defee tàntu Seydina Muhammad baa ma yëngu fa ci yonent bi bu boobaa ñu gën a xam kan ma yonent bi foofa dinaa ko fa def sama projet nag yemul fenn fii ba àddunay tukki moo koy man di ko def fépp fu mu mën a taxaw yëkkat tur yonent bi dinaa ko def waaw macha allah Xaaji Baye comme ni ngeen ko déggee ni mu ko waxee am na solo bu ko defee rek yéen ñi nga xamante ne yéen mbokk internet yi suivre Al Amine TV mu ngi noonu yegg nañ ci li nga xamante ne mooy jeexantalu émission bi fa tabarakallah ñu ñëwoon fii ci Ndande
fa tabarakallah émission bi di ndaanaani Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu dalaloon bàyyi tabarakallah ànd ko xaaji ji bi bu ko defee fa tabarakallah ñu bàyyi ko rek mu tàggoo fa tabarakallah insha allahu rabbi ba beneen yoon ak ñi mu war a sant gërëm leen. waaw jërëjëf dañuy sant avant tout balaa xat yéen ñi nga xam da ngeen a déplacé Dakar ba fii dikk ngir suñ jëmm yi bala ñoo sant kenn oustaz dañ lay sant di sant Babacar Ndiaye ak ñi mu àndal ñëpp di sant borom kër gi muy Doudou Dieng ndax tey jii mën na ni boobu ba léegi ñu ngi toog ci këram gi jël temps bépp di sant ñi ma àndal ku mel ni Abdou Salam Mbuub Modou jërëjëf oustaz ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant ñi ma àndal groupe bi ma àndal ñëpp maa ngi leen sant du ko demee ci Abdou Salam Mbuub Modou Fune Pape Bara ak Jibi Njaay mi nga xam sama rakki bopp la ñu ngi leen sant bu baax di sant borom kër gi bu baax parce que bi ñëwee dafa yëkkati këram yëkkati lépp jox ñu dikk àll ñu fii sama kër ngeen di tourné émission muy Doudou Dieng donc ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla yokk di sant waa Grand Ndande gépp ndax ndànd Grand Ndande wax dëgg yàlla samay soppe lan samay nit lan comme ni ñëpp doonee samay nit waaye ñoom waa Grand Ndande dañ ci rawati ndax ñi may àndale nii fu ma jugee bu ñu tasee man daa ma xanaa Grand Ndande nga jugee man leen waaw kon ñoom am na bëgg gun ma wan ma delloo leen ko ba tax fu ma jugee rek ñëw Grand Ndande kon maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm di jiital nag ki ma waroon a jiital sant muy sama yaay moo koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla mu gudd fan mu yàgg fi lool ndax tey jii lépp lu man ginnaaw yàlla moom la moo nu yar tette ñu ba tey jii lépp lu man ñu man ko di sant sama grand bu baax bee Cissé nga xamante ni ku fi teew moo la fi indi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm Pape Bara yéen ñëpp baxee da ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax di sant nag waa Al Amine TV ndax kenn du yéen macha allah déplacé wu dikk ba fii ngir sama jëmm ju xeebu ji loolu rek dafa rëy kon oustaz ñu ngi leen di yóbbante ci kilifa yëpp di leen wax ne ñu ngi sant waa Al Amine TV bu baax a baax di leen gërëm di ñaan yàlla yàlla na ko yàlla yokk yàlla na ko yàlla yokk ba fépp ci àdduna fu mu mënti doon mu doon foo xamante ni ñëpp ko yëg ñëpp koy xam doole ja àgg fu ne ci àdduna te bu ëllëgee yomal xiyaam ku taxaw fayeeku ci lu baax ngeen fayeeku loolu laa ni woon naa sànni sant yi gërëm leen jërë ngeen def macha allah Aji Baay di sant Yacine Fall bu baax di sant Amath di sant Madiop Fall wax dëgg yàlla di sant nag sama soxna muy Maguette Mbaye nga xam te ni muñkat la heure bu ne laay tëdd si ñun dañuy nekk ci tànt yi tagg yonent bi heure bu ne la ñuy tëdd si fu ne la ñuy dem waaye jigéen gu ma muñal la gu ma déggal la xale bu ndaw laa waaye kenn yebu ma ngir moom kon Maguette Mbaye maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla doom jur yàlla na ko yàlla barkeel di jaay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf oustaz. macha allah